ñoo ngi yemoon ci épisode 25 kon tey épisode 26 lañu war a àggali incha allah fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne mbas moomu ñëw na foofa ca njaareem muy mbas mi nga xam ne tawat la joo xam ne ñu ngi koy wax peste muy feebar boo xam ne ñëwoon na njaareem sonaloon lenn ci taalibe yi duggoon itam ci kër gi ci kër gu mag gi bi nga xamee ne tawat bi xew na ba tubaab bi yëg ko ak taxawaay ba mu ci am ak itam waxante yi nga xam ne doxoon digganteem ak sëriñ bi nga xamee ne tubaab bi sàkku nañ ci sëriñ bi itam ñu tànn kenn koo xam ne ci biir mbooloo mi lay bokk maanaam ci taalibe yi la mu nekk koo xam ne mooy doon chef de village bi maanaam mooy doon kilifa dëkk ba ndax lu xew rek mën koo yëgal tubaab bi bi ko sëriñ bi nangulee loolu itam ba dajale woon mbooloom kilifa yi ngir waxtaan ak ñoom itam ñu génn ngir waxtaan ci seen biir xool kan moo leen doy ngir ñu tànn ko mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk ba te loolu mbirum saahir la bu fekkoon mbirum baatin la amaana sëriñ bi tànn na leen waaye comme mbirum saahir la ñoom nañu xool seen biir ba xam ku leen ci doy rek su ko defee kooku mooy doon kilifa dëkk ba nga xam ne moo yëgal tubaab yi xew-xew yi nga xam ne mooy xew ca dëkk ba. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi dajale leen ngir ñu waxtaan ci seen biir bi nga xamee ne nag mag ñi génn nañu ngir waxtaan ci seen biir ngir tànn kan moo leen doy mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk ba. ci noonu nag wax nañ ne sëriñ Mor Absa Lo moom moo wax ne ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Coro day moom rakku sëriñ bi la jege na ko lool ci mbokk te itam jàng na nasaraan maanaam dégg na làkku nasaraan te itam moom sëriñ Balla Coro itam bi mu fi ñëwee yàggul bi mu jógee jaaxal ñëw yàggul te yaakaar naa daal ñi ma ko gisee yaakaar naa war naa nekk ki nga xam ne moom mooy doon kilifa dëkk bi ci ni nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo. wax na ne nag bu ñu ko waxee ñoom ñëpp ñu daal di ci ànd amul benn déng-déng ci noonu nag la mbooloo mi daal di jubalee ci sëriñ bi daal di ñëw bi nga xamee ne nag mbooloo mi jugee nañ ci sëriñ ñëw nañ ci sëriñ bi ba gaaral ko loolu wax ko loolu sëriñ bi daf ci daal di ànd ak ñoom ne leen sëriñ Balla Coro ngeen tànn ñu ne ko waaw mu ne leen kon baax na. wax nañ ne sax bi nga xamee ne mbooloo mi ñëw nañ wax ko sëriñ bi dafa daal di wax ne loolu sax day juboo ngeen ci ak seen borom ndax bu ngeen jëlee tur Balla Coro ngeen bind ko ngeen tourné ko maanaam contraire bi dafay nekk Jurbel Balla Coro boo ko tourné contraire bi Jurbel la maanaam boo ko safaanee ak arab bi Jurbel la lay jox kon dëppoo ngeen ci ak seen borom loolu di ñaari version donte ne foofu wax nañ ne sax ak wuute amoon na fa ci biir mbooloo mi bi ñu doon tànn waaye li gën a wér dañ jàpp ne loolu moo gën a yenn maanaa moom la xel gën a nangu muy mag ñi tolloon nañ ci sëriñ bi foo xam ne ci yar ak mbaax amuñ benn lenn lu ñuy xëccoo ak di ko werante ci seen biir loo xam ne dafa jëm ci mbirum àdduna kon bi nga xamee ne sëriñ Mor Absa Lo wax na loolu mag ñëpp dañ ci daal ànd ñu ñëw ci sëriñ bi noonu la ñu tànnee sëriñ Balla Coro bi ñu ko tànnee nag ca ëllëg sa bi nga xamee ne tubaab bi ñëw na ngir xool kan la ñu tànn ci noonu la sëriñ bi dajeek tubaab bi te waxtu ba ñu sàkkoon daje ba sëriñ bi daal di leen gaaral tur wi sëriñ bi daal di leen wax ne leen Balla Coro mii sama rakk la te it ñoo bokk benn baay te moom dégg na seeni wax te it doy na mbooloo mi ngir mu yor dëkk bi te mu nit doy na ma kon jox naa leen ko ngir mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk bi. ci noonu la ñu tabbee sëriñ Balla Coro ngir mu nekk chef de village bi nekk kilifa dëkk bi. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi tànn na ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk bi wax nañ ne bi ñu noppee itam tubaab bi dañu wax sëriñ bi ne ko ginnaaw tànn nga dëkk bi ki nga xam ne mooy doon kilifa gi ci wàllu jokkalante suñu diggante ak yéen kon tamit sàkku nañ nga tànn dëkk bi ban tur lañ koy tuddee comme tam dëkk bi léegi wutal nañ ko kilifa ba am na ko léegi war naa am tur nag ñu xam fii nan la tudd. sëriñ Mbàkke Jaxate nettali na ne boobu moo ngi ànd ak sëriñ bi nee na boobu bi ko tubaab bi waxee loolu sëriñ bi daf ko dal yebal ne ko demal ci kër ga nga indi ma xalimba ak daa ak bindukaay ak fu ñuy bindee. nee na bi mu indee xalimba ak daa ak fooy bi ñuy bindee nee na sëriñ bi dafa daal di rëdd ab kutumbal maanaam ab triangle bi mu rëddee triangle bi daal di bind ci biir haadi hiya waqaatul mubaarak fii moom mooy pàkk bu ñu barkeel noonu la sëriñ bi tuddee bërëb boobu muy boqaatul mubaarak noonu la ko sëriñ bi tuddee. wax nañ ne sax dem nañ ba ay jamono lu yàgg ci ginnaaw ñu tuddee ko madinatul mubaaraka ñu koy wooyee madinatul mubaaraka mooy dëkk bu ñu barkeel waaye sëriñ bi moom pàkk bu ñu barkeel muy boqaatul mubaaraka la ko tuddee woon te loolu mooy li nga xam ne moo wér te it moo wóor ndax ñu ko fekkee woon loolu lañu nettali. wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi jógee na fi lu yàgg ba Cheikh Mamadou Fadal Mbacké toog jotaayam yal nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké
wax nañ ne dëkk boobu daan nañ ko woowee li nga xam ne moom mooy Madinatul Mubaarak nga xam ne nit ñi dem nañ ba yàq tur wi ci Boqaatul Mubaarak bi ñu ko woowee waaye moom Serigne Mbacke Jaxate mi nee na bokkoon na ci ñi waxoon Serigne Fallou ne ko Madinatul Mubaarak bii ñuy woowee dëkk bi day njumte la ndax du ko sëriñ bi tuddee Boqaatul Mubaarak maa ngi taxaw te itam loolu firnde ji mooy soo demee ci archive yi nga xam ne moo ngi nekk kër commandant buñ ko vérifié dinañ ko gis wax nañ ne bi ñu yebalee kër commandant ñu vérifié archive yi xool ay bagaasam ay kayitam ci date boobu gis nañ fa mbindum sëriñ bi mbind mu roo moom bindoon bind ci digg bi haadihi Boqaatul Mubaarak kon loolu di li wér di wóor kon histoire bi li ci nettali lépp source yi weesuwul ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon di ko nettali ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee ba tawat googu di mbas moom nga xam ne gane si woon na taalibe yi ak mbokki dëkk ba ci jamono boobu muy tawat googu di socc moomu di peste boobu suñu borom mi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee woon moo ko fa wàcce woon te it moo ko fa jëlee ba jafe-jafe yooyu ak jotaay yooyu yëpp jeex sëriñ bi wéyal ak nekkinam foofa ca bërëb ba barke bi ak mbooloo mi ak it nekki gi di gën a yokk donte ne moom sëriñ bi itam la ko tubaab ba waxoon bañ fay door a ñëw rek mooy dañ ko fay téye résidence surveillée ngir du mën a dem fenn waaye teewul moom wéetul benn yoon ndax fu mu nekk moo ngi wéttalikoo boroomam sëñ bi itam organisé woon kër gi organisation bu mucc ayib te sëñ bi itam dafa fonkoon wàllu liggéey lool ndax mag ñi nga xam ne ñooy seexam yi mu woowoon ñu ñëw sanc fa kër ku nekk mu ne la ñëwal nga sanc kër foofu ca njaareem ngir nga jege si ma dafa waxoon ñu bàyyi ñi nga xam ne mooy ñooy fere ya maanaam ñooy donge ya ñu des ca tool ya di liggéey kon sëñ bi dafa fonkoon liggéey lool te itam daan na baylu di bay li nga xam ne mooy ay tool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi nga xam ne ñoo yoroon ay tool di ko bay ku fonkoon liggéey la ba taxoon desalu ko ginnaaw benn yoon ndax tàggat na ci nit ñu bari ñoo xam ne sëriñ bi moo leen tàggat ci métier ak ci liggéey ci noonu nag li nga xamee ne jaamu yàlla ñaari xaaj la benn xaaj bi mooy jëf yi nga xam ne mooy digle bi yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yi nga xam ne ay activités yooyu def la ngir jaamoo ko sunu borom beneen xaaj bi nag di liggéey ngir fàggu lu leew loo xam ne dañ ci mën a dund ngir mën a jaamu yàlla sunu borom sëñ bi ñaari xaaj yooyu desalu ko ginnaaw benn yoon da wax nañ ne ca kër ga daf ko organiser woon ku nekk mu def la ab ouvrier boo xam ne am na liggéey boo xam ne yaa ko yoroon daan ko liggéey di ci liggéeyal sëriñ bi di ci liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel mu nekkoon métier moo xam ne yoroon nga ko daan ca liggéey ci jamono boobu ñu indi leen lenn ci tur yi ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal sëriñ bi ñoom la sëriñ bi formé woon ñu yoroon ay métiers yu am solo daan ca liggéey ku ñuy wax sëriñ Kala Sey Saadix moom moo yoroon liggéeyu kër ga maanaam wàllu ràbb néeg yi ak jekk-jekkal ak defaraat ba néeg yi taxaw maanaam lu jëm ci wàllu kër gi liggéey bi moom moo ko jiite woon ku ñuy wax sëriñ Kala Sey Saadix nekkoon itam ku ci jàmbaare woon lool ku ñuy wax itam saa xewar taal moom it moo yoroon lu jëm ci wàllu uude gi wàllu ëw gi lépp loo xam ne dañ koy ëw ci wàllu der moom moo ko daan def maanaam jaafire yi ak dàll yi ak maxtum yi ak der yi lépp loo xam ne rek lu ñuy liggéey la ci wàllu der moom sa xewar taal moo ko daan liggéey bu mucc ayib moo ko jiite woon te nekkoon itam ku jàmbaare woon ku ñuy wax itam Aboubacar Gueye moom moo yoroon wàllu tëgg bi maanaam moo doon tëgg li nga xam ne moo jëm ci wàllu feer wàllu weñ lépp loo xam ne weñ la rek lu ñuy tëgg ci ay ndab ak yu ni mel moom moo ko jiite woon moom sëñ Aboubacar Gueye moomu nekkoon itam ku jàmbaare woon ku ñuy wax itam Cheikh Wadiane Sow moomu moo jiite woon lépp lu jëmoon ci wàllu yatt lépp loo xam ne lu ñu doon yatt la ak di ko liggéey mu jëm ci wàllu bant ak yu ni mel lu ci bari moom moo ko doon liggéey te it moo ko jiite woon xarañoon ci lool jàmbaare woon ci lool ku ñuy wax sëriñ Abdourahmane Lo ak sëriñ Barama Tani ak sëriñ Abdou Khadir Sall ñoom ñett ñi nag ku ci nekk nekkoon nga ab tailleur boo xam ne da nga daan ñawal sëriñ bi nekkoon ñu xarañoon ci wàllu ñëw sëriñ bi formé woon leen ñu nekkoon ñu jàmbaare kon loolu it day feeñal lenn ci sëriñ bi du mu fonke woon liggéey ndax lu ci bëri da ngay foog ne sëriñ bi jaamu yàlla gi la toppoon ba dax lu jëm ci wàllu liggéey mu desaloon ko ginnaaw fekk sëriñ bi taxawaay bu mucc ayib taxawaay bu yéeme la ci taxawoon kon sëriñ bi desul ginnaaw benn yoon ci wàllu liggéey ak formé li nga xam ne mooy liggéey taxawu ko ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu boppam ci noonu nag la sëriñ bi wéyalee nekkinam foofa ca njaareem wax nañ ne itam bëri na kemtaan yu bëri yoo xam ne feeñ na fa luy dëggal sëriñ bi tolluwaayam digganteem ak boroomam loo xam ne amul benn nattable amul benn déng-déng lu xel mën a nangu la te it lu wéer la lu wóor loo xam ne di nga ci mën a teg baaraam ne lii mooy lii ci noonu nag wax nañ ne benn bés sëriñ bi dafa bind ab mbind daal di koy jox kenn ci ñoo xam ne jege woon nañ ko lool ci ña nekkoon njaareem ci ay bëkk néegam ku ñuy wax sëriñ Aliou Sey bi ko sëriñ bi joxe mbind mi ne ko mbind mi nag dama la cee bëgg a def seede saa boo xamee ne
jeexal naa sama nekkin fii njaareem ba ñibbi Tuubaa boobaa na nga saytu mbind mi na nga ko xool waaye fekk booba bu ko xool na nga ko jël nga denc ko. wax nañ ne ba mu joxee sëriñ Aliou Seye mbind mi sëriñ Aliou Seye da ko daal di ëwlu def ko ci ab téere ci maxtum daal di koy takk. mbind ma nag sëriñ bi la mu ci bindoon mooy nee na bi muy door a sanc foofu nga xam ne mooy njaareem ca kër gu mag googu di Buqaatul Mubaaraka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane si na ko am fa fukki fan ak juróom yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko fa génnul kër gi moom yonent bi. sëriñ bi nag bi nga xamee ne fukki fan ak juróom yi mat na yonent bi daal di dellu sëriñ bi ci la xamee ne kon moom njaareem fukki at ak juróom la fiy def te loolu nag moom la bind ci kayit ga waaye sëriñ Aliou Seye bi ko sëriñ bi di jox moom xamul ne loolu moo nekk ci kayit ga waaye sëriñ bi def na ko soo xamee ne nekkatuma njaareem jógee naa fi ba ñibbi Tuubaa bu boobaa na nga vérifier kayit gi nga xool ko na nga saytu kayit gi nga xool ko. loolu nag bokkoon lenn ci kemtaan yi nga xam ne itam sëriñ bi def na ko foofu ca njaareem. beneen bi itam wax nañ ne benn bés sëriñ Mouhamadou Lamine Diop dafa nekk ca daara ja di bind jamono yooyu sëriñ bi ma nga ca kër ga moom mu nekk ca daara ja di bind ba mu yàgg xelam daal dina yar ci bàmmeel dem ci nag mbugalum bàmmeel ak xataayu bàmmeel ak tàngooram xelam dem itam ci munkar nakir yi nga xam ne ñooy ñaari malaaka yu raglu yooyu di laaj ci bàmmeel xelam dem ci ñaar ñooñu ni ñu ragloo ak seenu naqari deret ak seen naqari kàddu ak seen ñaawaay ak seeni melokaan yoo xam ne ëpp na bët di ko gis ak niñ lay dikkaleeg nañ lay laajee ak buñ la laajee ndax da nga mën a tontam doo mën a tontu sëñ Mouhamadou Lamine Diop daal di xalaat loolu yëpp daal di koy natt ci boppam daal di xalaat ne moom saa boo xamee ne faatu na ba ñu dugal ko ci bàmmeel ana bu ko malaaka yooyu dikkalee lan la leen war a tontu loolu nag def ko ab jël mu di ko xalaat ba daal di commencé di génn rongañ di jooy ba àgg ci sax bind aw bayit moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop te bayit woowu moo nekkoon nii mu ne layta shi'ri maa saa yakoonu jawaabi in ataani fii turbatihil malakaani mu ne aka neexoon saa boo xamee ne faatu naa ba ñu dugal ma ci bàmmeel ba ñaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir ñëw ma xam lan laa leen war a tontu boo xamee ne laaj nañ ma daal bëgg naa xam ana lan laa leen war a tontu sëñ Mouhamadou Lamine Diop nekk ci loolu di ko xalaat ba ay rongañam di génn muy jooy métti ba loolu juraloon a jaaxle ñi toogoon ci wetam dendoon ak moom wala ñi nga xam ne ñoo ngi ko doon gis muy jooy métti nag ndax xalaat googu noonu xalaat mbir moomu. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nettali ne jamono boobu daf doon taw bu métti moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak ñenn ñoo xam ne dañ doon bindal sëriñ bi ñoo ngi toogoon ci mbaar mi moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop fi mu toog moo ngi wéeru ci buntu bi nga xam ne dafa sës ci kër gi nga xam ne fa ngay jaar pour mën a dem ci kees gi sëriñ bi nekk nga xam ne xaw na sore ak fi sëriñ bi nekk waaye nee na bi mu xalaatee loolu bay jooy mu jékki-jékki rek dégg ndaw luy daw ay xël bi ndaw li dawee ba agsi daal di ne ko yéen ñii bindal sëriñ bi nee na kenn ñëw wuy si ko ku gën a jege te boobu sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo sës ci bunt bi noonu la daal di jógee rek bàyyi li mu doon def yëpp daw ànd ak ndaw li ngir wuy si sëriñ bi ñu dawee ba agsi ci sëriñ bi nee na bi mu agsee ci sëriñ bi moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop sëriñ bi dafa daal di yëkkati ak xasida goo xam ne daf koo bind muy ay bayit mu jox ko ne ko jëlal bayit woowu mooy doon sa tontu waxtu woo xamee ne faatu nga ba ñaar ñooñu nga doon xalaat muy malaaka yi dikkal nañ la bayit yi mooy doon sa tontu mu nekk nag lu yéeme sëñ Mouhamadou Lamine Diop bi mu jëlee bayit yi xool ko mu nekk xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee baat bi muy minal lawhil mahfuus te xasida gi mooy min nii liman loxool wujudu wal qidam hamdu wa sukru wa taqabbalal qidam nafaasul baqaa'i wal muqaalafa al abdasal qadimi la muqaalafa te sëriñ bi wax na ko itam ne ko képp koo xam ne yaakaar na ma te itam ànd naa man ànd bu jub boo xamee ne su dugal nañ ko ci biir bàmmeel boobu ñaari malaaka yooyu dikkee laaj ko na xam ne bayit yi mooy doon aw tontam te loolu it nekk lu yéeme ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop xalaat rek la doon def waxul yëkkatiwul kàddu benn yoon wax dafa xalaat ba xalaat yi dikkal ko ab xaal mu bind ci bayit daal di jooy sëriñ bi fa mu nekk ak daara ja ak kër ga ni mu sore sëriñ bi yónnee ndaw mu woolu si ko ba mu ñëw mu jox ko bayit yi nga xam ne mooy doon tontam loolu it di lenn ci karaama yi nga xam ne xew na foofa ca njaareem ci atum am sa si muy junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci gàddaay gi muy 1341 amoon na xew-xew bu rëy bu fa xewoon bu yéemee boo xam ne bokk na ci karaama yi gën a rëy yu xewoon foofa ca njaareem benn guddi goo xam ne sëriñ bi waa ahlu badar dañ ko doon dikkal waa ahlu badarin dañ ko doon dikkal bu yéeme
wax nañ ne bu ñu dikkalee sëriñ bi dañu koy jëlee ci bërëb maanaam néeg yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi bu ñu ko jëlee ci néeg bi dañu koy yéegal yóbbu ko ci beneen néeg mu nekk nag xaal bu doy waar xaal bu yéeme boo xam nañ ne sëriñ bi nekk na ci guddi gi yëpp ba fajar gi di xar bi fajar gi di xar di dugg si bi ñu noddee noddu gu njëkk xaar sëriñ bi daf daan teel a ñëw waaye ñëwagul ba ñu noddu gu mujj nga xam ne dugg nañ ci fajaru miir nga xam ne xaar nañ sëñ bi ab diir sëñ bi door a yegsi bi sëriñ bi yegsee nag daal di leen jiite ñu julli bi ñu jullee nag ba noppi sëriñ bi daal di leen laaj leen waaw lu tax julli woo leen woon bi ngeen noddee noddu gu mujj te gisu leen ñu ne ko Mbàkke ñun dey ñemewuñu woon julli te teewuloo faaw rek da ngay teew ñu door julli sëriñ bi ne leen xakkasa noonu nag la ko sunu borom bëggee ndax li ma teewoon a julli nekkoon na mbir moo xam ne bu ngeen ko xamoon dana nekk mbégte mu rëy ci yéen ndax ci fajar gi ci guddi gi ci li ma sunu borom yebalal ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badri mooy ñoo doon xare badar ak dayo yu rëy yooyu ñu toll ci sunu borom ñu ànd ak man guddi gi yëpp di ma déplacer di ma yóbbu bërëb ak bërëb ci biir néeg yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ba loolu yóbbu woon na ma àgg ci sunu borom àgg waay bu kawe sunu borom ubbil na ma guddik tey gi guddik démb gi weesu ubbil na ma bunt yoo xam ne dara ci kumpa desatul sama diggante ak sama borom bunt yi gën a màgg yi gën a rëy sunu borom ubbil na ma ko yoo xam ne kenn àggu fa loolu nag nekk mbégte mu rëy ci sëriñ bi ba loolu ci la sëriñ bi bindee bayit wi xaddama ni xuddoomu man xat jaahu bi busarin waaq xal rajaahu sëriñ bi ngi wax ci bayit wi ne dikk goo nga xam ne gaa yooyu di waa ahlu badar doon nañ ko dikk ci man di ma yëbbu bërëb par bërëb di ma déplacer bërëb par bërëb yëbbu na ma ci yéegukaay bu kawe boo xam ne ma teg sama tànk ci pay yàlla yi foo xam ne kenn mësu faa teg tànkam waaye loolu itam yokk na ma mbégte mu rëy moo xam ne mbégte mi day des ci man te du jeex ba mukk ci noonu itam la xew-xew boobu xewoon nekkoon lu kemtaane di wane itam sëriñ bi tolluwaayam ak boromam muy tolluwaay bu kawe boo xam ne xel mën nañ su ko xayaas waaye nag jëmm joo xam ne waa ahlu badar dañ lay dikkal loolu am na ci ñenn ñoo xam ne ñi seen xel gàtt mën nañoo jàpp ne loolu mënul nekk waaye lu mën a nekk la ndax rek dañ ciy jël misaal boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sidi Mohamed ibnu Cheikh Saadul Abi maanaam di doomu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yi moom Sidi Mohamed moomu dafa bind ab bayit daal di wax ne wa kaana baadu sahbihi ala abi sawil wurudin wa huwa aqlin maa ubi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak sahabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ak waa ahlu badri daan nañ ñëw di seet sama papa te loolu nag lu xel mën a nangu la ndax Cheikh Saadul Abi di waliyu bu mag a mag bu kenn naatublewul mu ne waaye tamit ñoom seen i jëmm mën naa fënax waaye seen ruu dafa fees dell màgg amul benn doye di ak ñàkk dayoo bu nekk ci seen ruu maanaam seen ruu màggaay seen ruu may na leen ñu mën a janoog jëmm yooyu kon tey seen jëmm mën naa lott lool waaye seen ruu mën naa kawe lool kon loolu lu xel mën a nangu la ku gàtt xel rek mooy xalaatee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ahlu badrin mën nañoo gisante ak jëmm waaye loolu lu mën a nekk la ndax sunu borom romb na foofu weesu na foofu loolu itam di lenn ci karaama yi nga xam ne xew na foofu ca njaareem mu des yeneen karaama yu bari yoo xam ne dinañ leen ko àndil leen itam li nga xam ne mooy nekkook sëriñ bi dëgg-dëgg ca njaareem la ca wér loo xam ne am nañ seere te bind nañ ko ciy téere si ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon loolu yëpp danañ leen ko toppal ba mu jeex incha allah rabbi fii la ñuy yemale épisode 26